بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه من والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla lépp lu si rëcc rëcc yàlla ko yàlla subhanahu wa taala jégal mbokk yi ñu ñëwaat si Al Khalifa TV rek xam naa tey laata ñuy dugg si leçon du jour rek incha allahu mooy duwaawul duxulil xamaam mooy ñaan bi ngay ñaan laataa ngay dugg si toilette laataa ñu si dugg incha allahu dañ bëgg a def benn baynal qawsayni mooy benn entre parenthèse si xew-xew yi am si réew mi si wàllu rey bu bëri bi lépp incha allahu li ko waral incha allah bëgg nañ joxe suñu contribution su neexee yàlla subhanahu wa taala su ko defee rek ñu xam ne jamono ji ñu toll nii xaw ma nit ñoo feebar wala baakaar yi ñoo bëri waaw il faut lenn maanaam mooy lan nit ki dafa war a di tuub di jëm si yàlla subhanahu wa taala parce que baakaar su bëree si sa xol rek day dem ba sa xol day dem ba ñuul kukk lu tax parce que benn baakaar soo ko defee rek day doon benn tëpp-tëpp si sa biir xol nga defaat ko mu nekkaat benn tëpp-tëpp soo jégalul yàlla rek loolu day dem ba day muur si sa xol ba yow doo yëgatu doo am lenn yëg-yëg si la nga xamante ne mooy def lu baax mooy waral booy tiim nit di ko rendi sax yow da ngay jàpp ne yow xar na tiim di rendi wala ginaar parce que lu tax sa xol dafa dem ba wow koŋ lu waral loolu parce que suñu borom dafa xool ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun moo waral nag nit ki benn baakaar bu mu def rek day def la nga xamante ne mooy benn tëpp si xolam moo tax yàlla subhaanahu wa taala bëgg ñuy tuub di jëm si moom waaw yàlla wax na ne yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi jamian nasu'a kon dëgg dañ war a tuub bu sell mooy waral nit ki xolam di sell xolam di dund waaye nag war a di bëri di def ay zikar di tudd yàlla subhaanahu wa taala di def ay laa ilaha illallah di jéggula istixfaar yooyu mooy tax nit ki mën a mucc si la nga xamante ne mooy li xew nii jamono ji rey bi bëri na ñii di xaru bëri na da ngay gis koo xamante ne soo laajee sa ñu ne la waa ji ku baax la woon ku bëgg jàkk la kii ku bëri woon lu muy def lu baax waaye nag tiim na mbokk jullitam rendi ko lu waral loolu parce que kooku mën leen wax ne sayaatiin parce que jamono yi ñu toll nii mën leen wax ne jinne yi wala ñi nga xamante ne dafa bëri si réew mi jamono ji ñu toll nii moo tax nit ki il faut muy bëri di muslu pour yàlla mën ko musal si la nga xamante ne mooy sayaatiin yi nekk si jamono ji parce que nekkuñu fii rek ngir lan ngir yàqal doomu aadama rek kon rek leen rek moo la mën a sauver di bëri di def ay zikar di dellu si yàlla subhanahu wa taala di jàng alquranul karim moo tax saa yow jullee waxtu rek ne ñëw def qul huwallahu qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas jël ko raay ka sa yaram yépp pour yàlla mën la musal si ñoom waaw di bëri tamit di muslu a'udhu billahi minash shaytani rajim si ñoom moo tax yàlla subhanahu wa taala di bëri jàng ayatul kursiyu yooyu ay ngëneel la parce que ñii baakaar moo waral ñi def loolu dañuy def baakaar ba seen xol dem ba wow ñii nag dafa am lu dugg si ñoom ay jinne wala ñu ne ñii ay seyaatiin mooy seyaatinul jinn ñi ñoo nekk si ñoom moo tax ñoom bu ñuy def dara sax duñ ko yëg waaw dañuy jékki-jékki def suñu paree dañuy xam ne gravité bi ñu def kon su ko defee rek mbokk yi ñu xam ne jamono juñ toll nii comme ne ñooñu bëri nañ fi rek il faut lenn rek il faut na bëri di jàng alxuraanu karim il faut na bëri di zikar di jégalu yàlla subhanahu wa taala di def ay zikar mooy tax sa xol mën a dal di jégalu di tuub baakaar yi jamono yi parce que lépp jamono ji dafa doy waar mbokk yi su ko defee rek xam naa dañuy ñëw si ñu darsi bi incha allah te dañ ñëw si duwaawul duxulil xamaam mooy ñaan bi ngay ñaan laataa ngay dugg si la nga xamante ne mooy toilette booy avant parce que toilette dafa am lu mu làmb lu bëri da ko am dëkkuwaay sayaatiin yi ñoom seen dëkkuwaay la moo tax ñu bëri si biir toilette la ñuy feebar di leen dalee waaw wala ay affaire di leen dugg si biir toilette parce que lu tax parce que dafa am borom toilette moo tax laataa ngay dugg da nga war a di muslu muslu si yàlla subhanahu wa taala pour yàlla musal si ñoom laataa ngay dugg si toilette laataa ngay tuur ndox wala alxaayit ñaar yu yëpp dem toilette boo si war a def rek da nga war a muslu si ñoom waaw pour yàlla mën la dimbali
mooy lan da ngay lan bismillah allahumma inni a'udhu bika min al xubusi wal xabaa'isi waaw nu musli si seytaan yu góor yi ak seytaan yu jigéen yi ñoom ñooy nekk si biir toilette di fexal doomu aadama moo tax da nga war a di góorgóorlu si wàllu boobu di jégalu yàlla di musli si ñoom seytaan yu jigéen al xabaa'is wal xabaa'is parce que loolu teggin la waaw teggin la da war a loolu yëpp dafa bokk si al adab kon su ko defee rek lépp njëriñ la si ñun moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu jox mu doon njëriñ si ñun pour la nga xamante ne mooy suñuy zikar la nga xamante ne suñuy muslaay su ko defee rek ñu gën ko fonk gën ko jàpp mbokk yi ñoo ngi jégalu rek incha allah xam naa dinañ ñëw kii génne lu muy wax wasalaamualeykum laata boobu tànk ndeyjoor waaw tànk gauche moom lay duggee toilette booy génne tànk droite lay génnee xam naa incha allah dinañ si ñëw contraire la booy dugg si kër booy génn su neexee wala booy dugg si jàkka wala booy génn moo wax toilette contraire la su ko defee rek ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala nangu ñu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu